assalamu alaykum mbokk yi téla talata juroom ñent fan ci wéru rakkaati gamu ci atum jinni ak ñent témèr ak ñen fuk ak ñett ci gadda yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam de pof ki fan ak ñent ci wéru décembre ci atum ñaari jinni ak ñett ak ben juroom ñent fan bokul ci limi fatte lim bo rafet la kon té ci talata ji rafet na ci lepp liñ ci téré rek watandi ko mom talata moy ko ci watu wala ko ci dalo wala ko ci ñaw ñaanuk bes bi yow yalla ma ngi lay ñaan nga musal ma ci mbugalum sawraw jahannam Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam hadith bisbi yonnate sallallahu alayhi wa sallam neena yeen nit ñi seen borom kenn la seen bayit kenn la ab arab gënul ku nekkul ab arab ku nekkul ab arabit gënul ab arab ko xonq gënul ku ñuulit gënul ku xonq ludul ci ragal yalla ndax jotalna ñu ne ko jotal nga yow yonnate bi yalla bi حديث بي أحمد موكو نيتلي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أيها الناس ألا إن ربكم واحد وإن أباكم واحد ألا لا فضل لعربي على أعجمي ولا لعجمي على عربي ولا لأحمر على أسود ولا أسود على أحمر إلا بالتقوى أبلغت قاله بلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم رواه أحمد waxtu julli suba waxtu na ta bi juroom ben waxtu tegal juroomi simili tisbar ben waxtu tegal ñaar fukk simili ak juroom ñet takusan ñent waxtu tegal ñaar fukk simili ak juroom ñet timis juroom ben waxtu tegal ñen fukk simili ak ñent ge juroom ñaar waxtu tegal juroom fukk simili ak juroom ñaar lolu moy waxtu julli ci touba ak liko wër bu fekke ne ko touba soko fete penku ñaar fukk ak juroom ñaari kilometre june wañel ben simili soko fete sowu ñaar fukk ak juroom ñaari kilometre dina yokal ben simili soko fete gannar wala salum temeri kilema dina yokal ben simili jant bi dina fenk juroom ñaar waxtu wu tegal fukki simili ak juroom ñent di so juroom ben waxtu wu tegal ñen fukki simili yalla nanu yalla nangul te nangul len amin